ko defee rek ñu jéem a ñëw liggéeyal Mawlana Seydi Alaaji Bamba Sakho radiyallahu taala bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar góor gi moom xàmmee ci la man képp kuy rijaale leen xam nañ moom du jam yëfi kenn jàpp leen Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar xarif la moom bu xam baramam xam na péyey li yafa moom kum ci yar sa xol dana xam nekk xaas Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar Aliyun seetal mi le mbër mi daan Iblis ci lu wér daan bakkan itam mu ne nar kan la mooy Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar dana àdduna ci lu wóor fa bakkan ne ca sogo dóor ci suuf bànneex mu demir danga jim Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar mboolem awliya kuramaan jabaa u yebon sama arifina yebon kama jàpp na Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar mboolem awliya kuramaan jabaa u yebon sama arifina yebon kama jàpp na Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar ismulaay coy azam mooma wax sirum aka xam wax ma tarkibam yam am ma kayem Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar moom Badar jasax jëfinam him na gaaya woon dafinam kum dajew ci ñoom gënaram xàmme na Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar ngëptu leen ci mbay Badar martabab Siddiqu la yor topp leen waxam bañ a njar Seyxu biir Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar moom fa am sulam yu mu jaar yéeg ba am wusul ci jabar boole ko yeneen asrar min rabbi Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar yàlla yaa ñu may Seydi Mbay sant nañ bu wér gi le may ta di ñaan nga dolli ñu may teg ca wér Abubakar bismillahi ma wax bi lu wér gannaaw santa buur bi ñu yor doora bàkk mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar
nampulen ci mbay saya nampulen ci mbay tariqa nampulen ci mbay haqiqa sowmane Abubakar xam na ruu yoo man dinañ leeri Yàlla bay bëgg sañ bay ya leen delloo dafa bañ xooti ngir Abubakar mbay de yaa bi gën tarbiya mbay de yaa bi gën tasbiya mbay de yaa bi gën tarqiya seetlu leen Abubakar Seex Kabir la moom bu magee nekk soofiyum bu kawe moom tabir la moom dafa jee maayum Abubakar sayxu jàngale Seydi Mbay sayxu tarbiya Seydi Mbay sayxu tarqiya Seydi Mbay kulluhum Abubakar gaañi kuy kemam ci xamam walla kuy kemam ci jubam walla kuy kemam ci royam doo ko gis Abubakar Sayxuna Umar moo ko yar may ko ay mayam ci la biir jox ko mbooti Qaasim yar muy defer Abubakar ma u xayb moom ci la naan bam de tudd amul ayaraan moom xolam deful sulumaan ak leer Abubakar isnu xaas bu wér moo kaam isnu laay mooy digalam bu rajo rijaal ba fa moom isnu xaas Abubakar roowu yaa ngi nii dandiraan ke yëpp Seydi Mbay bëgg naan mudirun qiimal kaasi naan jox ñi naan Abubakar kon ma naan yokumar jox ma man ma naan akamar waaye naan gi fay yokumar kon ma naan yokamar ma kamar Abubakar ayna naar ya seer ya ma gis faydu Seydi Mbay ma ko gis kallimew ya neex ñu di fas naan ba fem Abubakar ayna naar ya seer ya ma gis faydu Seydi Mbay ma ko gis kallimew ya neex ñu di fas naan ba fem Abubakar ayna ñam ya neex ya ma xam ne xaneex ba mel ni kilem ñami buur ya far ci amam dellu des Abubakar jundu nuuri yunni ki taw faaku seen ca kaw mu dañëw roose xol yi leer ba ñu liw ak kafo Abubakar
Seydi Bayro yaa ngi Bamba gëdën péyam Yàlla buur lañu jëm ànd ak Seydi Mbay mi ko xam gëptu leen Abubakar ay nitam suwar lañu ñoom taalubeem Obaad lañu ñoom Qaasim ay Arif lañu ñoom fadlu leen Abubakar am na leer ga feeñ tey ma wax jëmmi Seydi Mbay Si la rax Baabu Jaara mooy ki ko wax laajte leen Abubakar ko bi gis mu wax bëgg dem Seydi Mbay morom duma saf ay melo yoon fa ko jëm maa ko gëñ Abubakar maqaamam bi moom oyaful dafa diis teewul buñ ko dendale nangul wax kemam Abubakar maa ko gis ca biir mu te xuus géeji xam yu xóot ak benn di ay jama autorise ak i or Abubakar maa ko gis ca biir mu te xuus géeji xam yu xóot ak benn di ay jama autorise ak i or Abubakar rawdu baa ngi ni tawatal ku fi ñaan sa mbir tawasul Yàlla jox la gaaw fajarul suratan Abubakar awliyaa u ñoom doon nañ képp kuy yónneen xame nañ maqaamaat yi ñoomeenu nañ seeni mboot Abubakar Yàlla may ñu fante wéral sunu cër yi bul ko fañal sunu xel mi dalalal kon ñu xam Abubakar maa u qaybu moom ci naan xol bi dal di am furqaan Yàlla may ñu ñun bañu naan mii le ndox Abubakar maa u qaybu moom ku ci naan xol ba dal di am furqaan Yàlla may ñu ñun bañu naan mii le ndox Abubakar aarifiina ñooy àndandoor jàpp leen ci ñoom dañu foor xam Yàlla buur mi sabuur sàkku leen Abubakar xol bu beeku moom dana xam kuy borom xamee ay mbiram dana xam itam tajaleem xam-xamee Abubakar maa ko wax dama mën a gëñ lii ma wax duul waxi dañ kuñ fi gis nga wax xame nañ ay junjam Abubakar
faadul wër de wër bëgg ji sayq aarifun faladas yàlla wan ma man ba ma ji sant nañ Abubakar maa ngi wax de wax te du jeex kon ma yeew ko fii lépp a weex mbiri Seydi Mbay du fi jeex kon jullil Abubakar maa ngi wax de wax te du jeex kon ma yeew ko fii lépp a weex mbiri Seydi Mbay du fi jeex kon jullil Abubakar Seydi Ali ne yàlla yow jullil jamalal Moodu Mustafa musalal ki yonent bi saxalal ay wam Abubakar yàlla yow jullil jamalal Moodu Mustafa musalal ki yonent bi saxalal ay wam Abubakar halli yoora bet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala yoora bet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala halli yoora bet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Ali yoora bet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Sëñ Abdu rafet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Sëñ Abdu rafet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Sëñ Samsu rafet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala ay jalal rafet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Ali yoora bet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Ali yoora bet kaala lallen ma kii ko kaala tey ma wax kii ko kaala Seydi Mbay moo ko kaala Seydi Mbay rek